salaam gars yi pour yéen ñi nga xam ne da ngeen jouer 1xBet di dépôt di perte du ngeen am benn point boo xam ne dina leen permettre ngeen mën a defaat beneen coupon ngeen mën a mise waat beneen coupon te du jëraat ngeen def dépôt c'est très simple. parfois da ngay gis koo xam ne à chaque fois day dépôt mais bu heure bu dépôt du am bonus boo xam ne dina ko mën a permettre mu defaat beneen coupon du am point yoo xam ne dina ko mën a permettre mu defaat beneen coupon mais bu perte day obligé mu defaat beneen dépôt pour mën a jouer loolu jeex na c'est très simple bu fekkee ne da nga bëgg a def loolu. voilà bu ngeen gisee point yëpp voilà dañoo dépôt ñu am point yi dinañ permettre bu ñu perte rek voilà da nga mën a mise waat beneen coupon te du jëraat ngay defaat beneen dépôt. voilà bu ngeen gisee bi def am nañ 14500 point bi am nañ 3083 points. léegi bu fekkee da nga bëgg heure boo dépôt nga am point comme ni leen ko waxee léegi c'est très simple. léegi première chose que li ngay njëkk a def mooy boo ñëwee sa 1xBet léegi bu fekkee da nga connecté woon ak benn compte da ngay déconnecté compte boobu bu fekkee tamit am nga benn piste boo xam ne mosoo see tijjee xBet léegi piste boobu moom ngay utiliser pour mën a am point yooyu. léegi boo ñëwee fii c'est très simple léegi doo bës connecté mais booy bës inscrit ngay bës. léegi boo bësee inscrit une fois inscrit yow fii lay ñëw nga ñëw par téléphone. léegi boo ñëwee par téléphone fii lay ñëw léegi première chose léegi mooy da ngay dugal numéro bi nag mooy numéro bi nga xam mësta am compte 1xBet léegi nga dugal par exemple nga dugal sa numéro bi léegi boo dugalee sa numéro ba pare léegi nga ñëw fii fi mu lay defal code promo. léegi bii mooy important fii ñu leen bindal code promo bi le plus important mooy fii ne léegi boo ñëwee nan ngay def da ngay def 1x nga def tiré comme ni ma ko bindee nag waaw boo nga xool ko après nga mën ko nga bindee ko noonu léegi da ngay def 1x tiré 166 54 14 comme ni ma ko defee 1x tiré 166 54 14 voilà comme ni ma ko bindee nag noonu nga ko bindee moo lay permettre nga mën a am point yooyu. léegi nga ñëw fi case yi accepté voilà confirmé léegi nga ñëw bës bouton en vert bi. waaw léegi ñu répété waat ko léegi boo ñëwee da ngay dugal sa numéro de téléphone léegi nga ñëw fi mu la defal code promo nga def 1x 166 54 14 comme ni mu ko bindee noonu nga ko bindee léegi nga ñëw def 3 cases yëpp nga coché ko léegi nga ñëw ba suivant. mais bu fekk na pièce bi mës na am compte automatiquement nag boo ñëwee da lay demandé benn SMS envoyé ko par SMS via ou bien mu envoyé la ko par WhatsApp. léegi code ba boo ko dugalee automatiquement da lay wax am nga benn mot de passe bees léegi nga capture sa mot de passe bu fekkee ne yow daan nga am mës nga tijji compte xBet rek voilà procédure boobu da nga ko mën a jàll. mais le plus important mooy fii boo ñëwee da ngay dugal sa numéro de téléphone nga dugal code promo bi comme ni ñu la ko waxee noonu nga ko bindee. voilà léegi boo ko defee heure boo dépôt rek au lieu que boo pétee ngay dem di dépôt mais heure boo dépôt rek voilà léegi di nga am yeneen point yoo xam ne da nga permettre da nga ko mën a voilà sama gars yi jaa ngeen jëf à la prochaine.